بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه moo tax nag sunu borom bañ ñuy tënk sunu bopp ci ñeneen tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kanu yaamaluun yàlla nee na kenn ku nekk la nga def rek loolaa lay fekk si waaye la keneen def nag mën na la bañ a fekk si waaye nag wala fu wax ni nag musiba du yem ci bopp boroom waaw wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa moo tax àdduna bi képp ku ko bëgg a dimbale pour mu génn ci détresse bi li nga war a def mooy nga fexe ba tooñ wàññi ko ci kaw suuf parce que fekk tooñ wàññikuwul ci kaw suuf li ñu bëgg a régler duñ ko régler te li sunu borom wax te yonent bi nettali ko wax ni ñaanu ku ñu tooñ du jàdd moo xam ka ñu tooñ dafa gëm moo xam ka ñu tooñ gëmul mais ñaanu ku ñu tooñ du jàdd te àdduna bi tooñ yi bare na tooñ nañu gor yi tooñ nañu boroom pas-pas yi tooñ nañu boroom sellal yi tooñ nañu boroom yitte yi tooñ nañu boroom taxawaay yi fépp fu yàlla amoon kenn rekk muy jéem a defar cause yàlla tooñ nañu la walla ñu teg la lu tax mënatuloo presque avancé waaw moo tax premier pas bi ñu war a def yaa abd inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu muharraman kon nag fala tadlimu waaw sunu borom moo ko wax ci xadis qudusi wax ne bu doon am na ku tooñ di jig tooñ di jig man lay doon ndax bu ma neexoon tey tooñ te duma wàññi dara mu ne waaye man mi mu jig sax dama ko xaraamal ci sama bopp kon nag ma sax yéen ñi mu jigul waaw ma tax na kon nag je pense bien que thème bi yëpp pour ñu mën dimbale am benn départ pour dimbale àdduna bi ci tooñ boobu ci la ñu koy tàmbalee pour wattuloo ko nit ñi ndax dafa am benn baat bu garaaw te nit ñi duñu ko seetlu imam Shafii dafa laaj ki murtad ci diine ak ki murtad ci siyaasa ku ci gën garaaw baat bu garaaw ki murtad ci diine ak ki murtad ci siyaasa mooy politique ñu ne nag ki murtad ci diine ak ki murtad ci politique ku gën garaaw ñu ni ki murtad ci politique moo gën garaaw parce que ki murtad ci diine bu tuubee te sellal yàlla nangu ko mais ki murtad ci politique ak it nan la ñuy murtadde ci politique
lii murtadloo nit ci politique mooy devoir bu ñu bindul bu texte bindul devoir bu texte bindul te fas yéene woo ko def ak interdit bu texte terewul te nga fas yéene koo def loolu mooy murtadloo nit ci politique am na loo xam ni ku ko xool xam ni yiw wa nga ca war a def waroo caa xaar texte waaye am na musiba boo xam ni itam la mu war a jur daw ga nga ko war a daw waroo caa xaar texte moo tax ñaari yii nag boo ne foog ma xaar texte mu wax kook man ba noppi ma soog caa jublu booy murtad doo ko yëg waaw loolu mooy firi li Seyid Cheikh waxoon ni dafa ñëw ci Sëriñ Babacar Sy ni ko góor gi dama bëgg nga jox ma lijaasa ci sharia nee na mu yëkkati ijaasa ci sharia jox ko mu ne ko dama bëgg nga jox ma ijaasa ci xaqiqa nee na mu yëkkati ijaasa ci xaqiqa jox ko nee na mu ne ko dama bëggoon nga jox ma ijaasa ci politique nee na mu ne ko déet nee na mu ne ko lu tax mu ne ko gis nga bàkkaaru sharia astaghfirullah mën na ko réparer mais bàkkaaru politique mën nga am un siècle bëgg ko réparer te du réparer wu mu ne ko moo tax dañ cay toll waaw bu ko defee di xam ne détails yu ndaw yooyu dafay dimbali nit waaw looloo tax may wax ni alquran baat bi ñoo tuddee clientélisme dem ba alquran ñu di ko dugal ci cadre clientélisme lu ma tawattu la maa ngi ciy waxtaan ak góor gi dem ba def alquran affaire clientélisme dafa am benn kilifa àdduna la mu dajale ay kilifa diine ci buntu réew du yonent bi ñaan kilifa diine ya pour ñu jàng ñoom ñépp suuratul mulk tëfli ko ci boppu doomam ndax doomam nekk buur kilifa diine yépp ànd noo dem jàng suuratul mulk tëfli ko ca boppu doom ja ma ni gis nga sëriñ sa doon jàng suuratul mulk ni ko ñoom seen àlluwa soriwul te ñoom la ñu yaakaar fii parce que suuratul mulk ayatul mulk moo ko fi bàyyi qul illahumma malika almulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadika alxayr innaka ala kulli shay'in qadir gis nga aaya boobu moo fi bàyyi suuratul mulk xamuloo ni mën nga ñaanal nit sax ba mu jot nguur ba noppi wa tudhillu man tasha ñëw te bu ñëwee du jariñoo nguur ga moo tax suuratul mulk am na lu ko gën di farata waaye bi gënaat nekk farata moo ñu bañ jël alquran def ko clientélisme parce que du affaire exclusivité waaw lu ne nañu seet fa ñu koy jaar ñu jariñoo ko moo tax alquran nag ci beneen niveau ci lañ ci war a jëme
ndax ba la ñu ciy demande pour mu wàllu monde bi war nañu xam alquran boobu ci yenn anam ci lañ ciy mën a jaar pour jariñoo ko fi ñu koy jariñoo ci cadre wasatiya ak fi ñu koy jariñoo ci cadre awsatiya waaw yooyu yëpp bu ñuy ñëw ci cours bii di ñëw dinañ ko indi man ci waxtaan bu am solo bu ko defee kon nag heure bi dem na kat xam naa ni moom am na ñu nga xam ni maa ngi koy wax démb xam naa sama mbokki njóobeen yeeg sama mbokki njaayeen yeeg man li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy Sénégal koor du fi ñëw mukk ba ñu gis weer wi ci seenu bu jëkk affaire boobu daal jaaxal na ma waaw gis fii weer wi seenu bu jëkk nit ñi lànk nañ ko te bu ko dee jotee nu ñu mën a def ba mu feeñ ke seenu bu jëkk danañ ko def waaw li ma jaaxal nag mooy li ñu ragal lan la li ñu ragal bay daw koor gi lan la ne lu nga xam ni bu la ko yàlla santul woon sax nga war ko defal sa bopp wax naa leen fii ci waxtaan yu jëkk ya ni leen ci jamono sax ñi gëmul dara bu ñu amee seen yenn ticcoses yi di ko défendre ci grève de la faim léeg-léeg la ñuy amee la ñu bëgg kon nag ñooñu bu ñu gëmee ni grève de la faim mën na leen may li ñu bëgg xanaa ñun bu ñu ko yàlla sante ñu war caa mën a gëmee ñu war nañ caa mën a amee leneen wa fi siyaami li nafsil mar'i aghnaa tax na kon nag ragal yenn yi jaru ko waaw parce que weer rekk la weer rekk la moo tax gis nga sunu mag ñi jàmbaar lañu gis nga li ngeen di wax ni ay monde en détresse parce que def di sët ci yeneen i monde moo tax lu ma tax xàmmee la mais lan moo tax mag ñi ñuy wax naan gàmmu ba noppi ni rakki gàmmu ni rakkaati gàmmu pourtant boobu war nañ koo seet lu tax gàmmu am rakkaat lu tax itam koor bi am maamu koor ndeyu koor barax lu burux lu fi koor soog a ñëw war ngeen ko seet noonu ñu amee ay maam am ndey fii kee am rakkaat noonu la usuur yëpp ak awalim yi di amee aussi ay maam amee ko ay da ngay mag ñi dañ naan la jamono bii de mooy sëtu jamono sàngam waaw yooyu war nañ ko jàng nag mooy tax ñu xam benn bu ci nekk buñ ko waree régler ci fan lañ koy jaar parce que ba mu nuróol ñooy bokk mbir waaw ba tax na kon xëy na ci cours bii di ñëw ñu jéem dugg rek tuuti ci biir enseignement yooyu jéem a seet ak lan lañ ci mën trouver ñu di leen balu àq di leen déwénati di leen rek ñaanal yàlla comme ni ñuy ñaanale sunu wopp ci sunu barke kilifa yal na yàlla dolli sutura yi yal na yàlla dolli barke yi yal na yàlla def tawfiq yal na yàlla aar yal na yàlla faj aajo yi koor gi kenn ku ci nekk yal na la yàlla defal kàttan ak wér ngoo ko defe na mu gënale yàlla da nga am ca yool boo foogul woon ci barke yonent bi waaw yal nañ ko tàmbali ak jàmm ak ngëneelu yàlla mottali ko ci jàmm ak ngëneelu yàlla waaw fa tabaarakallahu fatiha jàng juróom-ñetti li ila fi qurayshin jàng
ayatul kursi jàng falaqi ak naasi jàng salaatu ala nabi ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaanalante ci ku fi teew ak ku fi teewul kon nag ñu jàng ñaan gi bismillah الله من الشيطان الرجيم